jërë ngeen jëf mbokk internet yi safoo seen YouTube bi di Mekhe Vision TV ñu leen di ñaan ngeen wéy di abonné ñu dikkal leen ci benn phénomène boo xam ne bii ñu ci bari seetlu nañ ko fii ci Sénégal mais am na ñu bari ñoo xam ne tamit bàyyi nu ci xel mu nekk phénomène boo xam ne bi nag bu doy waar la te lëmbe li nga xam ne bii moom mooy Sénégal mënoo toog benn weer boo xam ne bii déggoo ko ñu di ko coow fii ci Sénégal mu nekk loo xam ne nag war nañ ci mën a taxaw bu baax a baax ngir jéem ci andi li nga xam ne bii moom mooy ay saafara ndax tas gi nga xam ne bii mu ngi bari sëy yu koy tas fii ci Sénégal dafa commencé nag di jéggi li nga xam ne bii mooy ligne rouge bi ndax mënuñoo toog ay fan yoo xam ne bii déggul li nga xam ne bii mooy ay divorce yoo xam ne bii daanaka boo ko xool ba ci biir day xaw a yéeme jërë ngeen jëf.